mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. ngeen jëf ci teewlu bi yéen safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabar yi dañ koy doore kat yi nga xamante ne kii di El Hadji Malick Ndiaye daal dina ko yëkkati moom secrétaire national bu communication parti ba woon di Pastef El Hadji Malick Ndiaye nag daal dina yëkkati kaddu ñeel intégration Ousmane Sonko ci liste électorale yi naam ay fan rek foofa ci tribunal grande instance bu Ndakaaru juge bi nag da ko daal di joxoon dëgg ba noppi rek sàkku ñu dugalaat ko ci liste électorale yi jox ko li nga xamante ne moom mooy ab fichier parrainage am moom nag la mu daal di xamle El Hadji Malick Ndiaye képp koo xam ne juriste nga rek di yeewoo ci biir réew mi jot na nag nga respecté li nga xamante ne moom mooy boobulee dogal ndax Ousmane Sonko ci jëmmi boppam nag li nga xamante ne moom la ko décision justice may rek jot nañu daal di koy jëfee te bañ ci am benn xel loo xamante ne dañ ko ci xel ñaar ba bañ cee def nag lépp loo xamante ne ay affaire yi cuune la di kat yi nga xamante ne kii di El Hadji Malick Ndiaye daal dina koy yëkkati ba tey rek la mu daal di xam ne bu fekkee ne nag ministre de l'intérieur dañuy toog di ko seetaan rek muy utiliser dooleem di ko teg ci bopp DAF ak bopp direction générale des élections kon nag jot na rek ñu daal di koy càmbaraat ndax li nga xamante ne nag moom la commencé di def ci biir réew mi rek nekkul dëppawul benn yoon ak lii di loi di kat yu nga xamante ne kii di El Hadji Malick Ndiaye daal dina koy yëkkati mu daal ci yokku ne président Ousmane Sonko nag jamono ji dina yóot document yu koy permettre mu déposer candidat te bu boobaa nag conseil constitutionnel ci yëmmi boppam nag dina ko daal di dëggal ndax moom dañ ko fee teg rek ngir mu respecter li nga xamante ne nag moom mooy yoon ba tey rek ba ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wutali tribunal grande instance bu Ndakaaru ginnaaw moom it nag bi mu sàkku woon niki alxames bii ñu génn yemoo fukki fan ak ñeent ci weeru décembre mu ñu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi ci ëllëg sa nag di ajjuma yemoo fukki fan ak juróom décision bu nu mel kii di juge bi di Ousmane Racine Thion da ko daal di defoon ci yooyu les partis waaye président bu Pastef bi nag jamono ji mën na yaakaar rek commencé nag laata délai formalité bi rek yóbbu li nga xamante ne rek moom mooy mbiram fi nga xamante moom mooy ca conseil constitutionnel waaye jamono ji ñuy addu ak yéen kii di agent judiciaire de l'État di agent judiciaire de l'État di Moussa Yoro Diallo rek ba nëga ni rek moom dafa mel ni affaire yi daal saful ko mu ngay commencé rek di jouer ci xelu askan wi ba tey bu ñu sukkandikoo ci yéese ko mi joxe boobu lee xibaar nee na nag niki altine yi ma fukki fan ak juróom ñett kii di Yoro Moussa Diallo ba léegi rek dugalagul li nga xamante ne moom mooy recours bi ci cour de cassation annonce bu nu mel nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy avocat état yi nag dafa mel ni rek ñoom ñoo koy anéantir ginnaaw ba décision bi tukkee woon foofa ca tribunal grande instance bu Ndakaaru jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bas cloche de notification ngir amaat yeneen i info. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.